aousubillahi min asheytaan irajim bismillahi rahmaani rahim barkeb sëñ Tuubaa. kon fas yéene wéyal téereb Minanul Baaxil Xaddim boobu Cheikh Mouhamadul Bachir radiallahu taala anhu ci dunduk sëriñ bu mag bi qaadalahu llahu maxtaara lahu. bunt bi nga xam ne nag moom lañu mujjee jeexal mu jëmoon ci tuubuk sëriñ bu mag bi ànd ak ay teqale yoo xam ne yu am solo la Cheikh Mouhamadul Bachir indi ko ci téere bi, indi fi it li nga xam ne moo doxoon ci diggante sëriñ bi ak lenn ci kilifay lislaam yi nga xam ne ñoo xàll yoon wi. kon tey nag nu war a doore ci dugg ci bunt bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Bachir mi ngi ciy leeral mën a muñuk sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. sëñ Bachir wax ne sëriñ Tuubaa di ab muñkat dëgg la woon, doonoon it ab santkat, te muñ ak sant dañuy ñaari mbir yoo xam ne ñooy ànd, ndax benn boo ci am rek mooy jur ba ca des. mu ne ku ñuy wax Abu Talib al-Makki rahimahullahu dafa wax ci téereem bii di xuutul xulub ne sunu borom subhaanahu wa taala dafa def muñkat yi ñu doon njiiti way ragal yàlla yi, mu matal it ci ñoom yiw mu diggee woon ci diine. na ko sunu borom waxee ci alxuraan ne wa ja'alna minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru. mu ne ña doonoon ay muñkat ca banu Israël man yàlla maa leen def ñuy ay njiit yoo xam ne dañuy gindee ci yoonu dëgg. Abu Talib waxit ne li sunu borom di wax ci alxuraan naan wa tammat kalimatu rabbika alxusna ala bani israila bima sabaru, nee na loolu it dafay dëggu ci sababu seenug mën a muñ. Cheikh Mouhamadul Bachir mu ne ba tey ci téereb xuutul xulub bi Abu Talib al-Makki di leeral baatub muñ dafa wax ne muñ dëgg de mooy nga téye sa bakkan ba doo ko bàyyi mukk ci lu koy neex rekk, nga tënk ko it di jihaad ak moom ngir am ngërëmal yàlla. nee na loolu mooy ak muñ. ak it nga tënk sa bakkan ci topp yàlla ak ñàkk foqale ci bànneex yi ak di muñ loo sa bakkan yi teggin ak ci jëflante bu rafet. mu ne Abu Talib teg na ca ne muñ nag dafa bari ay façon, ndax dafa am muñ goo xam ne wuuteeg ay bànneex la, am muñ goo xam ne it mooy muñ gi ngay àndal ci booy liggéeyal yàlla, ak muñ goo xam ne it jihaat ak sa bakkan lay doon, fexe ba sa bakkan du yittewoo lenn loo xam ne lu koy tee àgg ci boroomam lay doon, ak laabal sab xol ci ayu topp bànneex ak pexey noonu ak rafet-rafeti àdduna yi. mu ne ba tey bokk na ci muñ mooy di tënk sa bakkan ci dëgg, fexe ba lépp looy def ak lépp looy wax mu doon loo xam ne lu dëggu lay doon ci yow. mu ne kon loolu lépp ku mënta muñ du la yomb. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na Abu Talib dem na ba wax sax ne lii nga xam ne mooy tënk sa bopp ci jaamu yàlla ak ci doylu ak nangul yàlla dogal ci yow ak di fegal nit ñi ay lor ngir yàlla, nee na lii lépp ku mënta muñ doo ko man. mu teg ci ne ba ci sax mën a yanul nit ñi seeni lor ak joxe sa alal ngir yàlla ak bañ a bew ak boo nekkee ci jàmm wala nga nekk ci musiba nga mën a fexe ba doo ca ëppal doo ca bew, waaye da ngay wakiirlu ci yàlla te delloo ko lépp, nangoo it muñ àtte yàlla yi ak képp ku la defal lu baax nga fay ko la gën a baax. mu ne Abu Talib nee na yooyu yëpp jikkoy aji muñ la, ku mënta muñ rek doo ko man. waaye nee na darajey muñ nag ba ca gën a kawe mooy muñ ngir di jataayoo ak yàlla saa su ne, te loolu mooy sax ci jëfee ndigali yàlla yi ak sax ci bàyyi tere sunu borom yi. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na it ka ñuy wax alxusayri radiyallahu taala anhu wax na ca téeréem ba nga xam ne moo tudd ar-risaala ne muñ ñaari xaaj la. ba ca njëkk mooy muñ gi nga xam ne ab jaam mën na koo fàggu ak bi nga xam ne kenn mënu koo fàggu. mu ne bu dee ñaari la muñ génn nga xam ne moom kenn mënu koo fàggul kenn, nee na loolu mooy yi nga xam ne ay dogal la ak i nattu te muy jógee ci sunu borom subhaanahu wa taala ak yu mel ne moom, ndax yooyu moom yoonu mi def nekku ci, sunu borom lay soob rek mu wàccee ko ca na mu ko soobe. mu ne borom risaala wax na ne jëlee nañ ci ku ñuy wax Abdullahi ibnu Abbas radiyallahu taala anhu mu wax ne muñ dina amee ci ñetti anam. ba ci njëkk mooy muñ ci joxe farata yi, beneen ba muñ ci moytul yàlla araamal, ak muñ ci nattu yi ca cong mu njëkk ma
maanaam loolu mooy li yonent bi wax rek ne sallallahu alayhi wa sallam as-sabru inda sadmatil ula maanaam fa mbir ma xewee rek nga daal di dellu ci yàlla muñ ca saasa nga xam ne du bokk ak ki nga xam ne moom dafa def ay pexe ba amatul pexe muy soog a muñ. Cheikh Mouhamadul Bachir daal di ne wax ji jëpp nag mënees na koo tënk rek ci ñaari xeet yoo xam ne bokkuñu ba ci njëkk mooy muñ ci li nga xam ne mooy ni yàlla bindee doomu aadama ak muñ ci ni nga xam ne daa wuuteeg doomu aadama. mu ne bu njëkk bi nag moom la imaamul Xasaali wax ne mooy bi nga xam ne daa dëppoog bànneex te mooy am wér-gu-yaram ak jàmm ak alal ak daraja ak bari mbokk ak yu jàppandi te bari lool ak bari mbooloo ak bànneexi àdduna yëpp. nee na yooyu yëpp mooy yi nga xam ne dafa dëppoog bakkan ci ni ko yàlla bindee muy loo xam ne nit ki bu ko mënta muñ rek mën na koo yóbbu ci mbewte. moo tax alxuraan di wax naan kalla innal insaana la yatgha an ra'ahu staghna mu ne doomu aadama de bu gisee ne womal na rek day daal di bew. mu ne kon looloo tax lenn ci way xam yàlla yi di wax naan ab jullit de mën naa muñ ci balaa yi ak musiba yi waaye li gën a jafe dëgg nag mooy mën a muñ ci jàmm ak ci xéewal. nee na loolu moom ñi ko mën dëgg ñooy siddiixuuna yi nga xam ne ñooy gaay yàlla yi. Cheikh Mouhamadul Bachir nee na ba tey borom risaala wax na ne muñ dëgg mooy sax ci àttey alxuraan ak sunna. mu ne te borom xuutul xulub it wax na ne ka ñuy wax Sahlu ibnu Abdullahi Tustari da daan wax naan muñ ci xéewal yi moo gën a tar fuuf muñ ci musiba yi. mu ne te am na it ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam wa radiya anhum ñoo xam ne dañ daan wax naan nun de yàlla daf ñoo nattu ci ay fitna ñu muñ ko waaye bi nu yàlla nattoo ci ay xéewal ak jàmm nag mënuñu koo muñ. mu ne te alxuraan wax na ne seen alal ak seeni doom fitna lañ ci yéen innama amwaalukum wa awlaadukum fitnatun. mu ne te loolu nag li koy firndeel mooy keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam taxawee ci kaw minbar ba di xutba ba mu yàgg mu gis kenn ci sëtam yi muy Seydunaa Xasan di waaj a fa kastalo. nee na ca saasar gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa daal di wàcc fam taxawoon ngir ñëw jël si ko daal di koy bokk teg ko ci wetam. ca la yonent ba xeewoon sallallahu alayhi wa sallam ne doom day nayloo di ragalloo daan ne alal ak doom fitna lañu ci yéen. nee na muñ ci jàmm mooy bañ a jëfandikoo jàmm ji nga xam ne moom la yàlla jox ci lu yàlla gërëmul. muñ ci sa alal nag mooy nga fexe ba sa alal ji doo ci topp sa bànneex. muñ ci xéewal yi tamit nee na mooy nga fexe ba bañ a jëfandikoo xéewal yooyu ci mooy yàlla. kon mu ne jullit bi ni mu war a muñee yu tiis yi ak yu metti yi noonu it la war a muñee ci yu neex yi ak xéewal yi ko yàlla sunu borom defal. kon loolu mooy xaaj bu njëkk bi. mu ne bu dee xaajum ñaareel bi nag moom mooy muñ gi nga xam ne dëppoowul ak bànneex te loolu jaam bi moo koy fàggul boppam ci coobarewam lu mel ne topp yàlla ak mooy yàlla wala sax lu mel ne musiba yi ak xew-xewi jamono yi wala muy dogal yoo xam ne du amee ci coobarek doomu aadama waaye yàlla dina ko ca may ak tànn ngir dindi wala saxal ko. lu mel ne am lu lay lor nga sabablu ci jëflanteeg moom ba lor ja dem. nee na kon lii nag day gën a leeral rek la borom risaala waxoon ca la jiitu woon. sëñ Basiiru nee na su dee nag kon nii la mbir mi demee kon da ngay xam ne muñ moom benn day nekk farata wala mu doon gëneel. mu ne muñ gi nga xam ne farata la mooy muñ coono topp yàlla ak muñ bànneexub mooy yàlla. bi nga xam ne nag moom gëneel la mooy muñ ci joxe sa alal ci loo xam ne du war teef ci yow waaye danga koo coobarewoo def ko te yàlla rekk tax. ak muñ ci bañ a fayantoo lu bon ak muñ ci ànd ak yàlla ci ay àtteem ak i dogalam. mu ne sunu borom wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko deel muñ àtteb sa boroom ndax man yàlla maa ngi ne la jàkk di la gis. mooy la alxuraan di wax naan wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi ayunina wa sabbih bi hamdi rabbika xiina taquum. mu ne sunu borom sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy muñ ngir wàkkiirlu ci yàlla ak di muñ ci musiba yi ca fa mu xewee ci saase te bañ a mel ne ku ca am sañ-sañ wala di mer wala di yokkat wala sax di tuumal sa borom.